gi jógee Dakar ba ñëw fii daanaka 200 kilomètres yi xam ne manqué na tuuti fàttali ba benn xadis boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko nekk xadisul qudsi benn waay boo xam ne dafa jóge ci dëkk jëm ci beneen dëkk di ziyaare ji mbokkum jullitam malaayika mi soppil ko nit amee melow nit mel ni nit dajeeg moom ne ko yow foo jëm ne ko xanaa ci dëkk bii loo fay wuti mu ne ko dafa am ku ma fay seeti di ko ziyaar mu ne ko xanaa daf laa amal bor nga di ko fay ji mu ne ko déedéet xanaa daf laa defal njëkk lu baax nga di ko fay mu ne ko déedéet xanaa da ngeen bëgg a ànd dem fenn wala di topp programme mu ne ko déedéet loo fay wuti nag mu ne ko dama koy ziyaar ji rek ngir yàlla mu laa ka mi dem wax ko suñu borom mu ne ko boo demee ne ko jéggal naa ko ba faw jéggal ka muy seeti ba faw kon yéene ak jëf mooy sotti yéene nag bu fekkee ne tëlee jëf moo ko tee sotti daanaka sotti na bu fekkee ne mën a jëf ànd na ci nag te jëfuloo te amul loola gàllankoor booba la yéene dul am njëriñ waaye pour loolu rek yéene moom am na njëriñ ndax biñ ne am na ku laajoon Sëñ Tuubaa ne ko waaw gannaaw alxuraan dafa ne ko laysa lil insaani illaa maa sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa nit ki li muy jëf mënu koo wéele ci trayu bàmmeel ba ba saa di taxaw sax ah dafay yàgg kon bu jeexee na muy def mu ne ko bu jëf jeexee yéene randu si te du jeex mukk niyatu mu'min ablahu min amalihi kon yéene am na solo waaye nag yéene nit boo ci boolee jëf lay gën a mat nag lay mat lay ëpp xamee ne dañoo jóg jëm ci béréb bu sori ndax xare la woon naa ne ci la sulhul Hudaybiya amee gëléem gu nekk ñett a koy bokk wala ñaar bu kii waree ba sori jox ki ci des mu war jox ki des mu war Aliyun ak Usaama bu Zaydin ñoo bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam gëléem bu ñu bëgg bu fekkee ne yonent bi war na ba war a wàcc ñu bëgg mu continuer di dox mu ne leen déedéet dàqu leen ma dox te gënu leen ma soxla yool bi xam ne kon xir baax na bàyyi ba xam dana daal waaw kii nga seere nga kii bu ñu wax nag tërbiya ak yoonu murit ak yoonu mu doon rek ci biir lislaam mu ngi aju ci lislaam ci biir cadre lislaam ndax ci ngeen ne Sëñ Tuubaa muy tëral yoon wi yoon wu gudd la jaar ba àgg fi mu mujje dafa tàmbale njëkk di jàngale jàngale lislaam jàngale tawxiid taalif ci ay téere jàngale fiq taalif ci ay téere jàngale tasawuf taalif ci ay téere bi nga xamee nag tàmbali na léegi war a woote jékki-jékki ci doomu aadama ne yow doomu soxna ni mu def xam-xam tax koo jóg xamul lenn lu gën xam-xam ba tax mu fekk si la di wut xam-xam bala ngay dugal ci boppam ne lu ko gën am na lu ko gën a gaaw a jox nit li mu bëgg am na fokk nga am yoon woo jaar daan def booba de dina jàngale alxuraan jàngale xam-xam ngeen ne alxuraan nit ki bu masaan mokkal di beqi day bind roba du ko gis ñëwee sëriñ bi toppal ko dindi yàq yi ba ñu mën koo jàng noonu
sëriñ si niñ daan def bu njëkk ay wàññi boole lañ daan jàngalaale ki nga xam ne moom la ñuy toppal ci catal alluwa ji nga xam ne robo ji du fi àgg dañuy dal di wane ci wàññi. xam ngeen alxuraan dafa am bindin moom la ñu tuddee ilmu rasmi ak fànn la boo xam ne ñu dul wala fii bu ñu jàngee ba mokkal dañuy jàng ilmu rasmi mooy nañuy bindi alxuraan ndax alxuraan li ñuy wax tawqifiyun la maanaam loo xam ne nañ ko fekk rek lañ koy bàyyi na ko ñu njëkk ña bindee woon rek te xamuñu lu tax te ay secret la am ci biir ñu bàyyi ko noonu nga fekk ñaari baat mu bokk yem képp niroo bokk la ñuy tekki ci zahir te wuute bindiin wi yii alif duñ ko bind yi alif ñu di ko bind wala fii bi ñu jàngee ba mokkal bu ñuy bind kaamil alif yi nga xam ne kenn daawu ko bind dañ koy def aj ko ci kaw bind ko lu xonq wane ne bokku ci woon waaye ngir xam moo tax ñu di ko mën a jàng te doo yàq alxuraan yi moo tax ñu di ko def alif yi ñu bindoon bu njëkk mooy li ñuy wax dog kaa ngi di wax bii ndogaan di wax bee aja nga gis ñaari baat yoo xam ne ñoo niroo benn te am boo ci xam ne jeexaliinu aaya la boo bindee ba àgg ci da ngay def ñetti tomb wala ne laaya ji fii la jeexee nga gis beneen bu niroog moom bokk ak moom te aaya ja jeexewu fa wala fi nga xam ne bu ñu daan jàng maxaariju xorof xamuñu ko woon sa ak sha ak the ak wa ak so ba ak the ba yëpp jeex benn tuddin bi lañ koy gëdd saa rek lañ ko wax xam ne kon buñ ko bëggee bind te gisuñu ko te ràññale yooyu dana jafe loolu moo waraloon wàññi yooyu boole yi ñu daan def mel ne siin su tooy su am ñetti tomb waaw tegu ci bu ñuy wàññi ñu daal ne la siin tooy li waaw naayo mooy ñeent moo tax ñu naan xëy na pël yi ñoo njëkkee wàññi daal ne la masaw fii laan mooy baqara zaati shawkati lan faal yashmul wujuha kahfi ba mu àgg juróom benn ñu masaw fii zaati shawkati maza yashmul wujuha yaa gi ñëw laa gi man laati maa ngi koy bëgg a fàtte sax la shawban su ma yéene ma la shawban min hadimin nga xam ne siin su tooy si mooy ñu waaw boo dikkee doo ko def siin su wow doo ko def zal doo ko def raa bu ñu tomb doo ko def dara te yëpp nga ni mu bokkal noo koy jàngee yow nga mën nga koo jaawale waaye boo mënee wàññi wi daal di xam na nga koy bindee choisun yursalu alaykum choisun min naari choisun bayaan mooy suuratu rahman li shawa nazaatu li shawa sal sairu muy mësa yàlla sulli ñu wan la mbocoorum ndaanaan boñ yi nga xam ne robo ji daañu la ci jox lu mat fukki wañ bindal la ko ci bu ko defee nag ñoom duñu aajowoo jàng ilmu rasmi ci loolu lañ ko daan xamee kaa ngi njëkk yi noonu lañ daan jàngale alxuraan kii beq nit ki dana beq ñaari yoon ñetti yoon ñeenti yoon ci kem rek na mu woowee ak na mu amee li ñuy wax xelum yàq mooy koo xam ne loo jàng rek da nga mën a xam nañ koy bindee da nga ko photographier da nga xam nañ koy bindee dafa daan jàngale buy topp alloo ba mu yàgg wala ne lii de lu màgg a màgg la doomu soxna joo xam ne wattu na alquran ba gannaawu ko bind roboom te du yàq waaye nag am na lu ko gën a màgg buñ ko masaan laaj ana li gën a màgg lii lan la mu ne xanaa jaari yoon boo xam ne Allahul mahfuz li nga xam ne ci la dogal yëpp ci lañ koy bind xalima ga koy bind alxalamul ma'muur bu cay bind ngay dégg na muy kiijee ci allooja di ko dégg moo gën a màgg gënu la màgg alxuraan ndax alxuraan moo gën a màgg lépp waaye lii ngeen di def loolaa ko gën a màgg ñi di ko laaj nag waaw loolu nan la nit di def ba jaar yoon woowu mu ne leen tërbiya yoonu tërbiya aw tërbiya moom mooy lan mu ne leen tërbiya boo xam ne tërbiya ak diine la day di ko gaarwaale waaye mosu ko wax nañu bi nga xamee ni mu ko waxee moom ci boppam dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko rabbi asaabaka bi jamii'il wala turabbihim bi darsi waaw fan la tolloon boo bay gis yonent bi gis yonent de ci nit ay charte yu dëgër la yu bari ndax lan laabu biir ak bitti gu mat sëkk ba dara manqué wu ca mooy tax a mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
nga teg ca julli ci moom julli yoo xam ne dana bari ba doy waar nga teg ca sa xol du jóg ci moom du jóg wala du jóg ci yàlla du jóg ci moom diggante yàlla ak yonent bi rek yàgg lool mooy tax a mën a ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam set wecc maanaam pureté boo xam ne sa xol bi amul benn tomb boo meree jullit wala boo jubóo di ko nit wala loo yéene nit wala nit def la lu tax nga mer wala nit def la lu la naqari yëpp doo amati ci yow nit ñëpp da nga leen di yéene li nga yéene sa bopp doo xalaat mukk mbiri àdduna toog ci jotaay te xalaat mbiri àdduna ba mat ay seconde doo ko def sa xel mi li ciy nekk ba faw rek ak foo toll boo nekkul ci alxuraan nekk ci salaatu ala nabi wala ngay def tafkiir li ñuy wax méditation di xalaat li ci sa kanam di xalaat mag suñu borom bi di def tadabbur alquran nga xam ne boo jógee ci lii yaa ngi ci lii boo jógee ci yooyu yëpp bàyyi bay nelaw sax li ngay gént ak li ngay jeneer ak li lay dikkal lépp luy jógee ci yàlla ak yonent bi lay doon ay secret lay doon limaam Xasaali wax na ni waxe ne nit ki dana àgg ci kashfu ak ci fatt foo xam ne dana tëdd lu mat ñetti waxtu yeewu xamee ci biir nelaw yi loo xam ne mënoon naa jàng ñaar gerte du ko xam loolu lu leer la daanaka jullit ñi ñëpp ku ci nekk xëy na mosu la ñàkk foo jaar wala xamal loolu wala nga dara jaaxal la nga nelaw ñu leeralal la ko yooyu daal da xam ne kon ñi nga xam ne ñoom meloo yi ma wax léegi ñoom loolu dana yomb ci ñoom kon gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku ko ci dootoo yàqule mukk moom nag daf cee amoon may ndax daf ko teel a gis maanaam fi mu tolloo gis ko ñu bari mujj nañ ko gis lool ba ne dootuñu teqli ko moom waaye bañ fa tolloo gisuñu ko mënuñu koo gis muy kaamil nag man laa yusfi'u nuuru ma'rifati noora warihi waxtaan nañ ko ba tàyyi dafa tàmbalee balay tëral yoon bi dafay tëral lislaam Mawaahibul Quddus Ummul Ibrahim boobu la njëkk a way sarawaale ko ci biir muy Mawaahibul Quddus bind ko jàngale ko itam muy tawxiid nga xam ne moo jiitu ci islaam bind nag ci fiq bi mu bindee téere boo xam ne dafa jagoo fiq rek maanaam ilmul kalaam bi lañ ko wax ilmul kalaam xam ngeen ne ulama yi coow yu bari am na ñoo xam ne ñu ne jàng ko daganul am ñoo xam ne ñu jàng ko dafa war farata la lu tax ilmul kalaam li ko indi moo di jamono yi nga xamee ne kii jullit ñi ubbi nañu Grèce Yunaan ba génne xam-xamu falasife yi indi dund Socrate Platon Aristote ak ñoom ñëpp Maamun doon nekkoon benn amirul muminin benn xalifa traduire yooyu yëpp ci arab falsafe bi fekk na Ahmadul Kunti ki njëkk philosophie bi jiitu ci ñoom philosophie nag nga xam ne gëmuñu diine di laaj jullit ñi laaj yu doy waar yoo xam ne duñ xam ñu koy tontoo ngir bëgg leen a wan ne rek diine ji jubul wérul nekku leen ci dëkk loolu tax na ulama yi sos ilmul kalaam yi laaj bu ci nekk ñu indi nañ koy tontoo ba àgg ci jeexal nañu laaj yi ñuy fent nag ci seen bopp ay laaj yoo xam ne bu la nit ne woon nangam loo koy tontu bu la nit naan mel na tey bi ñu naan waaw chrétiens yi yow nasaraan yi ne naan jullit ñi waaw da ngeen ne Isa kalimatullaahi baatu yàlla te da ngeen ne kalaamullaahi moom xayru maxluqin dégg nga te nekkul xaadis lu sos la kon Isa da ngeen nangu ne kon yàlla la wala doomu yàlla la ndax doomu yàlla la waxin la rek waaye kon gannaaw nangu ngeen ne te alxuraan wax na ko rasulullahi wa kalimatu alqaha ila maryam wa ruuxun minhu kalimatullahi ba noppi ngeen ne ruuxullahi te yëpp ngeen d'accord ci tax d'accord leen ci kon ne Isa doomu yàlla nga xam ne kon yahud yi dañuy poser question nasaraan yi di poser question philosophie di poser ay question loolu moo waral ilmul kalaam yi soso Mawaahibul Quddus ilmul kalaam la ilmul kalaam ulama yi nga xam ne dañoo araamal ku ko jàng dañoo seet borom xel yu woy fi nga xam ne boo jàngee ilmul kalaam dana indi ay sikk ci sa xol ndax laaj yoo xam ne tontu bi du dugg sa bopp mu indi la